bokk na ci màggaay alxuraan mooy seytaan da koy daw. Mouhamed Rachid Chouchi dama ko dégg barki démb muy wax mu ne bi may am fukki at ak ñett dafa am lu ma daan ñëwal ciy nelaw loo xam ne daf may dàq may daw ba ma am jamono yoo xam mënatumaa nelaw ma jekk ba yàgg rek ma daan ne waaw man xanaa mokkaluma alxuraan daal di toog ci benn barab daan tey jii damaa fas yéene jàng léppi alxuraan te fas yéene yàlla saafara ma ci lii ma dal nii. nee na bi ma ñëwee di jàng maa ngi tàmbalee gée bi may noppi ñu ngi julli suba dama noppi rek nelaw ci biir nelaw yi ma gis maanaam ay afaarit yu mag suñu borom yàlla soppi leen ñu doon lu tuuti sama kanam ma topp leen yor aw yat di dàq ba yàgg ma dégg yenn kàddu mu ne ma bay ba nga noppalu alxuraan daan dox sa diggante ak ñoom. nee na keroog laa bàyyi la ma daan dal mooy ñàkk nelaw jeex na keroog la jeex. wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa yaa ayyuha nnaasu qad jaatkum maw'iza min rabbikum juróom wa shifaa qul huwa lilladina amanu hudan wa shifaa alquran shifaa du dawaa de shifaa la maanaam moom dalay faj nga wér pelek li olof naan pelek dara du la jotati waaye nag ndax yaa ngi koy jëfandikoo ni nga ko war a jëfandikoo foofu la wax ji nekk. maa ngi jeexal di wax ne bokk na ci màggaayu alxuraan mooy sunu borom yàlla danoo ñax nun jaam ñi ci wàcce gum ko wàcc laqad manna allahu ala almuminina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati lan moo ci war alxuraan jii ma wax nii lan moo ci war benn xanaa bari luñ koy jàng am na ñu fonk lool liirum journal buñ xëyee bala ñoo xëy danañ lijjanti ba xam maanaam l'observateur lu mu wax waaye bi nga xëyee ndax xam nga li yàlla wax qul huwa nabawun azim antum anhu mu'ridun soo bëggee jàng àllaaxira rajo buy wax àllaaxira rajo boo ko taalee àllaaxira lay wax ubbil alxuraan léegi nga tàmbalee dugg waaqia dugg annaaziaat jaar ci alqaaria jaar ci alxaaqa léegi mu tàmbalee wax àllaaxira di wax la ba xew li may dégg léeg-léeg ñu naan rajo bu naan ñu naan wér te wóor loolu alxuraan la de ak xibaar yu wér te wóor loolu alxuraan la de xibaar yu wér te wóor alxuraan la laa wax soo bëggee dégg dëgg gi may dégg itam ñu koy wax naan soo bëggee dégg dëgg diglul alxuraan ku bëgg a dégg dëgg diglul alxuraan wa kadaba bihi qawmuka lu juróom wa huwa alxaq walladina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala muhammad juróom wa huwa alxaq huwa alxaq min rabbik dëgg goo xam ne day wex tàll soo ko bëggee mooy ñëwal alxuraan bokk na ci li nu ci war mooy di ko tajwid maanaam di xam xaraf yi fan lañu war a bàyyi ko nga di ko génnee foofa bokk na ci li ñu war mooy jéem koo mokkal suñu kem kàttan mokkal alxuraan bari tiyaaba de lool yàlla day teral sax say booy jur ëllëg yawmal qiyaam soo mokkalee alxuraan dañ lay jiital ci julli jiital la ci bàmmeel yàlla boole ak malaaka yi alxuraan di la ramu yawmal qiyaam sëñ bi lan moo gën a neex nga ñëw yawmal qiyaam alxuraan di la ramu man ramukat yëpp xam naa ne ay ramukat lañ di yonent yi dañuy ramu awliya dañuy ramu waaye alxuraan day ramu yow mi nga xam ne nga daan jàng alxuraan yow boo dekkee alxuraan mooy taxaw nekk sa avocat ànd ak yow ba ci kanam yàlla mu layyil la nga jàll nga dugg àjjana bëgg a toog ñu ne déedéet jugal iqra wartaqi warattil kama kunta turattil fi dunya essentiel bi nga xam ne moo lay yëgal mooy ay alxuraan yéen ñi mokkalul bay ba ngeen dem mokkal de boo jàngee ñaari laaye maanaam fekk fi nga yem foo ngay taxaw de maanaam boo bësee essentiel bi nga xam ne moo lay yëgal mooy bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin man xam foo yem foo nar a yem laa xamul loolu boo ko defee ba mu ne ñu mel ni ñu naas loolu foo àgg suñu ma ngi leen koy laaj su dee benn laaye nga yéeg di dem fan nga jëm yow te njàng moomu du njàngum jaamu yàlla de jaamu yàlla jeex na de njàng mi yàlla da ci wane rëyaayu alxuraan rek waaye du njàngum jaamu yàlla ndax jaamu yàlla jeex na tàgg moom dong laa fi gis moom lu ñu jàng àjjana moom la yont yàlla ma xam ne moom lañ jàng àjjana kon nañ koy jàng lu bëree bëri di ko mokkal ak di ko settantal ak di ci gindi jaami yàlla yi nit ñi dañoo soxla alxuraan yàlla xam nañ ko soxla ruu yi ñoo soxla alxuraan ruuxi doomi aadama yi dañ ko soxla bokk na ci li ñu war mooy bëgg ko bëgg wóor a wóor
waaw ku bëgg wenn saar dem àjjana ku bëgg saar yëpp nag saxaaba yi am na ci koo xam ne daraan def saa buy julli faw dana jàng lixlaas saxaaba yi boole ko ak yonent Yàlla Muhammad ne ko moom daal saa bu nuy jiite faw lixlaas mu ne saluhu li ay shay'in yasna dañ koy laaj la moo tax mu koy def ñu laaj ko mu ne dama koo bëgg dara tax na ko jàng lu ma koo bëgg ndax day melaw yàlla yonent Yàlla Muhammad ne axbiruhu anna laa yuhibbu nee leen ko yàlla bëgg na ko su fekkee ne lixlaas la jenn waaye di jàng bëgg ko yàlla bëgg ko fa kay fa alxuraan jëm kon bëgg alxuraan day tax yàlla bëgg la waaye dañ ko war a gëm waaye dañ cee war di saafaroo man mos na maa toog kilifa goo xam ne kilifa la ci ak kilifa donte kam doon ci moom kilifa jigéen la waaye jigéen la joo xam ne gàcceel na góor ñu bëree jigéen la joo xam ne ba ma ko mujjee xam li mokkale ci loxo mat na juróom-ñetti téeméeri doomu aadama mi ngi ci Sénégal gii yàlla xam na ko boroom këram moo ma nett li moo ne ma soxna sii day jàngalewut alxuraan yem ci waaye am na ak jaxasoog alxuraan ndax li ñuy firnde mooy yóbbu naa ko hôpital bis ñu war koo opéré bi ko docteur yi ne dañ lay opéré moom moo ma woo ma ñëw mu ne ma man duma ko ñuy opéré danga may delloo ca kër ga ma wax la lan la ñuy def ma wax ko docteur yi ñu ne ma loolu risque la kon danga koy signé nee na ma signé ko ndax man xam naa kii wax kan la ñu ñëw ci kër gi mu ne ma wutal moo ndoxum zam-zam moo wutal ko ndoxum zam mu ne ma tiim ko nga ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in te jox ma ko nee na bi ma ko joxee mu naan ko fa saasa dafa wàcc mu rëy keroog la ko mas def ndekete la ñu waroon a opéré ànd na nga ci ma dem yoonam ñu delloo ko hôpital docteur yi dañoo jaaxale kii ndax mooy ki ñu doon war a opéré ndeysaan rus na keroog ndax bëggutoon ñu netti loolu mu ne ma Xaadim man léeg-léeg ma am tawat yoo xam ne si su ma ko bëggee faj damay dugg ci xalqa yi rek fi ñu jàngi alxuraan ni riir moomu noonu damay am yéenay toog fii yàlla saafara ma su may génn muy saafara sëñ bi waxi yàlla nga di ko dégg fi barab guddeeg bëccëg loolu duy jaaxaat de malaaka yi bu ñu déggee kàddu yàlla ñëppay xam hatta ida fuzi'a an qulubihim qaalu maada qaala rabbukum qaalul haqq malaaka yi sax mënuñu ko dégg waxuma la ak doomu aadama koy dégg guddeeg bëccëg moo tax ñun ñu nekk ci alxuraan ñoom seen yoon nekkul ci ña yor oto yaa ña yor taaxe kaw ñoom lu seen ci loolu lu seen yoon laa xamul man laa xamul wala qad aataynaaka sab'an minal masaani la ci doon wal qur'aan al aziim ana la ci doon par laa tamuddanna aynayka ilaa maa mata'na azwaajan minhum yow lu seen ci loolu yow li nga xaar wa akwaabu mawduu'a wa namaariqu masfuufa wa saraabiyu mabsuusa yow yooyu ngay xaar di loo bëggati da ngaa bëgg waa àddina maanaam ni ñu am rek wallahi bu fekkee sellal nga lépp lu waa àddina am danañ la ko indil te léeg-léeg mu nekk sab gàllankoor de àddina mii ngay gis nii léeg-léeg mu nekk sab gàllankoor de moo tax mu mata waggar bu baax a baax